لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen baalu àq di leen ñaanal yàlla tawfiq ak taysir di wax ñi ngi fii suñu daara Baye Abdourahmane Ndiaye ci jamiyatu tarbiyatu wal irshad al islamia li am naa il muslimina fi Sénégal ñi amal xew-xew nag xew-xew journée alquranul karim di ci woo ñëpp nag borom daara yeeg sëriñ daara yi kilifa diine kilifa aada yi di woo waa daara ak li wër daara ak gox-goxaan yëpp ñu ngi leen di woo di woo waa réew meeg bitim réew ñu ngi woo ñëpp di woo son excellence di woo premier ministre di woo mboolem membre gouvernement bi ñu ngi leen woo ci xew-xew bi ñuy amal mooy journée alquran di tombeek ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tamxarit di tombeek ci weeru tubaab le 18 juillet incha allahu taala journée bi nag karim alquran lay doon mooy bu ñu xëyee incha allahu taala ca journée ba xale yi daara yi danañ tari alquranul karim ak ay hadisul nabawiya ak lenn ci aaye alquran seeni parents teew ñu bokk béglante ak ñoom ba incha allahu taala ba 13h30 yàlla dogal waxtaan conférence bi tari mi dana fekk mu jeex incha allah su ko defee bu ñu julli ji dem bu ñëwee ñu añ suñu dellu see nag ba ngoon nga côté 18h jàpp 19h ñu boole ko benn adara nag incha allah di ci woo mboolem daara yi ne ci daara ak li wër daara yëpp ñu ngi leen ci woo ci adara boobu ndax journée bi day am adara incha allah bu ñu adara ba jeex ci kàttanu yàlla ban julli timis dañ nay doore nag conférence ba tuddee ko takkusaan Haji Mansour incha allahu taala boobaa nag parrain yeeg marraine yi ñëpp ñu toog waxtaan incha allah ak mboolem ñi saafuwanteeg parents yi ak am di jàmm yi santante gërëmante danañ fa def benn thème actualité incha allah ci njëriñal alquran su ko defee mbokk yi loolu mooy woote bi ñi ngi woo ñëpp di wax ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ba journée ba incha allah di wax yàlla na yàlla defal tawfiq ak taysir kullu amin wa antum bi xayri wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa